yam wax naa ko dama koy waxaat on appelle encore le ministre de l'Intérieur mu wax ci lii parce que dugg ci bitigu jàmbur violence vidéo yi bi ko gisee mais jël ay jaas yi di ko gor ay nit Sonko mënuñ continuer ministre de l'Intérieur jël ay responsabilités. Nous sommes des acteurs politiques. Nous ne sommes pas des acteurs de la violence. Il faut que ça cesse. Tout le monde s'en émeut. Ñëpp a ngi koy wax nañ ci jóg parce que bu ñu demee ci réew ba nit ki yaakaar ne violence mooy tax nga am dëgg mais yaa ngi nax sa bopp. ku xamul nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala xamoo président Ousmane Sonko yaay jéem a xalaat ne mën nga profité ci élection parce que élection nee nañu da nga am immunité lu la neex def bis bu ñu ñëwee assemblée nationale cette disposition de la